li tax mané nañ taxaw ci ci Ndey Khady Ndiaye modi né cette femme man xawma lu mu wax tay yalla xamna ko xawma lu mu wax xawma baxam varié na xawma varié wu mais cette femme quand même il faut ñu déllu ci circonstances yi mu duggé ci mbir mi déjà mom bi mbir mi di am né nañ dafa fekk muy wessil ak dom bo xamné prématuré la matul mu yor ko ci l'hôpital bañi enquête ñepp nga fatlikou gendarmerie niñ doon def digënté hôpital ak section de recherche mu nékkon ci métit lool amna ben période sax dañ séparé won dom yi nga xamanteni ay lire nañu ak yaay ak dom jox il faut mu koy tek ci kaw pour muy am chaleur xalé bu jigen bi mom Ndey Khady Ndiaye joxe ben version ni li moy li nga xamné mom la japp né mo xew man magam mas na ma wowe ci Espagne waxuma lu bari ci Ndey Khady Ndiaye ci Espagne magam waxuma ci lu bari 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 mais bobu dama japon rek ne ci moment bi ñu nekkon ku nekk da ngay jema protéger sa ay mbokk mais aduna di dox ba bobu ak légui pa matar warna mat 12 mois mom Ndey Khady Ndiaye momale ba légui fi ñi waxé ni mësuguma gis wala ma lire fo xamne dañ wax né li la waxon tay ëlëk mu wax safan ba propo mi varié wul yaangi dégg té mu nekk jigen ben nekk ci mbir mo xamne ñepp xamnañ né ak lu ci mën di xew il y a de la puissance derrière par force amna ñu am doole ni ci ginnaw lolu mom lo lu ñu baña wax wax deug fuñ nanko mo ci bopo wax na né proposer nañ ko 15 millions ensuite 40 millions elle a refusé elle n'a jamais varié ci ay positions ñepp xam nañ la puissance d'un état absolument quand la machine de l'état s'ébranle kumu mënul broyer amul hein quand la machine de la justice s'ébranle kumu mënul broyer bari wul bok bo ba légui ndaw si taxaw fa mu taxaw varié wul ben yoon ah xeyna tay parce que tay xamugum lu waxew varié wul ben yoon te man sama xel da fay delu ci lima magam waxone que ni luñ ko meunti reprocher aussi nit ko gëm yalla te nak bo gëmé yalla parce que ñun dañuy gëm yalla te parfois duñ ko wul so gëmé yalla te wul ko ak quel que soit la machine muy état muy justice muy lén ak lénen do varié mu te comme ba légui ba fiñ togué ni di wax man gisaguma fu mu varié damay japp ne ndaw soos kon war nañ ko nangul au moins lenn moy limi wax mom xawma kum nekul deug ci yow mais mom li wax deug la ci mom parce que bu du won deug ci mom la machine de l'état ak xaliss bi nga xamne mo ci meuna genn don na yom mu varié te bu varié won tay ji pa matar aji sar mi ngi wax ne ñaari fan ñatt yu ne mu changer appartement mais Ndey Khady mi xeyna bu varié won am appartement bako neex wala mom keur goko neex wala mom ay garde du corps yi mi andal wala sax la police nek à sa disposition diko protéger malgré tout ça elle est restée seule avec son mari te ba légui deug guma fu mu varié je me dis que ndaw soso jot na ñu wara taxaw xol qu'est-ce qui motive li nga xamne moy mo ne ci ginnaw